salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin bisimilah siyaar ñu wax di ñii dañu seetaane bu ñu fàtte bés cloche bi pour abonné wu suñu numéro téléphone yi ñoom ñoo nekk na muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 sëñ bi waxtaanee woon nañ fi ay xaj ak muus waaye bi dafa am mala boo xam ne ni muy ginaar moom njëriñam bëri na lool wante njëriñu nenu ginaar lañ bëggoon waxtaanee. nenu ginaar mag ñi ñu ci daan jëfandikoo dafa bari bu ma juumut sax émission bi weesu maa ngi lay wax si niñ koy jëndee garab. lu mel ni wasosoor daf koy jënd. bu ko jëndee nga jox loolee jigéen ju te am doom wala góor goo xam ne amul mën yu mu normalu dana am doom. muy da ngay yóbbu nen bi dem ba ca garab gi nga ne ko wasosoor barke gi nga am ba gën a ràññeewu si garab yi maa ngi koy sàkku mbóot moomee nga dimbali ma ba wàllum doom yomb ma daal di yëkkati nenu ginaar gi ne ko bisimilahi naam lay doo toj nen bi de nga daal di dagg reen bi jël nen bi suul ko fi nga daggee reen bi jël reen booboo di ko jëfandikoo da nga am doom kon nenu ginaar njariñam dafa bari. sunu borom it bu dogalee nit ki am jafe-jafe ak doomi aadama ragal nit ka lor ko wala mu ragal nit ki toroxal ko mag ñi dañ naan wax ni na fexe xool loo xam ni ku set ku sell mu bindal ko jalaal muy ahamu saxaxu xalaxu yesu mu bindal ko 11 fois ci nenu ginaar mu baxal nen bi ba mu ñor mu lekk nen bi jël xolliti gas foo xam ni dafa set sell mooy pot de fleur yi fu set sell foo xam ni sobe du ko song mu suul fa xolliti kookee di nga mucc ci noon bu bon boobu mu ne nen it mën nañ cee yàqal nit toroxal ci nit ba mu ne tott ba du doonati dara. mën nañ cee it toj gàllaaj ju doomi aadama ku saay-saay yooyu nag duñ ko fi mën a jàngale. dégg nga dafa am nit ñoo xam ni tey mën nañoo saay-saay nekk seen biir mbokk di naan sàngara di wër di sàcc di tooñ kookee pour nga liggéey ko wala nga ñaan ci moom muy dégg ndigal faaw nga toj ko ay gàllaajam ba noppi mën koo jàpp loolee ñu ngi koy liggéey ci nenu ginaar. nenu ginaar it dafa doon lu doy waar tey ji fi koy ndey ji teg noonu di ko bóof mooy suuf soosu ndey ji di teg ko fa di ko bóof. suuf soosu boo ko tibbee ñu bindal la tabbat yadaa ñetti yoon boo xam ni kenn tomb ko maas ko ñetti yëpp noonu lay mel. nga jël ko boole ko suuf soosu sangoo ko fan yooyu di nga tëju de waaye ñaar de laa lay wax ku dof lu ba xool la. yàqu nenu ginaar fi ñu koy teg noonu mooy fi ñu koy bóof noonu. waaw suuf soosu boo ko jëlee ñu woo la police wala tribunal. nga sangoo ko da ngay dem rek ñëwaat wallaahi kenn mënu laa tëj te ku la tëj faatu. wallaahi police boo dem bul tooñ nag waaw waxuma la policier bi la tëj mooy faatu. waaye ka la fa yóbbu waaw bëgg laa tëj faatu waaw képp ku la noonu mbaa mu bëgg laa lor day faatu yemuut mooy day faatu. ci nu mu gën a gaaw. nenu ginaar it dafa doon loo xam ne tey jii képp koo xam ne da nga am noon bu saay-saay mbaa noon bu bon wala nit ñoo xam ne dañoo saay-saay nga wut ñetti nen wut ñebbe bu weex bi daal di jël loolu boole ko taxaw ci indee nga sangoo ko daal di jël nen bi téye ko ndeysaan sama benn gone manee bër la dafa ko koy jàngal daal taxaw di ko tiim muy toj nen yi waaye doole la koy dóoree ci biir bi ma ne ko sa doole ju bari ji bul yow doomu jaamu jëlal fene xam saa dina sonn de su ko defee nen bi da nga koy tiim ñetti nen yi da ngay jël nen yi boo sangoo saafara ba pare nga jàng nen bi xullu allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kuf doo wax kufu xaan da nga naan kuf rek dóor ci miiru wiis til mu toj nga def ko ñetti nen yëpp
képp koo xam ni tàngal na sa xol bi wala mu da doon nangam ak naan boo nee kuf yàlla bu mu doon nag ay wujj wala yu ñàkk fayda yooyu ay dama koy lor ak nangam bul dem fenn defal lii ma la wax jëlal ñetti nenu ginaar rek bu la neexee nga bind ci tabat ba mu àgg ñetti nga def loolee mu ne ba tey dana baax waaye nag bi def ko noonu kay saa bind daal day dox nga def lixlaas ba ci àgg ci uf nga dóor mu toj ñett yëpp toj saa yow loolu duy caaxaan de dégg nga moo tax nenu ginaar dafa doon loo xam ne njariñam dafa bari trop nen bi képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo noonu feebaru put yàlla dina la ci musal ay baat bu xuur wala dënn buy metti mbaat yooyu yàlla dina la ci musal bu baax a baax dina faral di neexal baat bi sax waaw dafa baax sax si dënn dégg nga nenu ginaar it jigéen joo xam ni tey ji dafay am problème mu am doom bu jëlee blanc d'œuf bi di ko diw ci kanamam balaa moo sëy ak borom këram di ko diw ci awraam ñu ci ànd doom dana leen yomb loolu it baatu nu nen la nenu ginaar baatin la ci wàllum faj dégg nga daf cee baax lool ci wàllum am doom nit ki nga xam ni tey jii suñu borom dafa dogal moom tey jii mu bëgg lépp loo xam ne tey jii yàlla yombal ko day fexe xool ku set ku sell mu daal di ko koy bindal lii may wax nii da koy bindal sóoratul fatxi alxamis bu ci fajaru alxamis lay jël sóoratul fatxi bi tànq si saafara si da si bind lu bëri nag teg mu tànq si lii ma lay wax nii def naa ko ba tey mu tànq si saafara si baxalee ko ñeenti nenu ginaar toj neni maa ngi naan sax baxam ma jàngalee comme déet waaw toj nenu ginaar yi lekk ko ci fajar gi wërsëg da koy yomb dégg nga nenu ginaar yi gis nga ni mu mënee ubbi wërsëg noonu la mënee tëj nit waaw xam nga ni tey bu nit ki di suuru ba dof lu ba xollitu nen ànd ci cuuraay gi bu koy suuroo di baa xam nga loolu xam nga loolu dafa jar a xam xollitu nen cuuraay lu mu ànd ku ko suuroo dégg nga loolu dafa mat a xam xollitu nen it suñu mag ñi dañ daan aaye nga yeew fajar li dëgg joggi ci waxuma la nag nga di yeew doon xëy nangam ndax mag ñi nee na nit ki bu ko gisee na teggi ak ndox mu nu baxalee nen képp koo xam ne doo tegg ndox ba joggi si ndox mu nu baxalee nen fan yooyu moom da nga umu ba jaaxle si sa bopp dégg nga baaxul moo tax yooyee nit ki daf koy maytandiku bu baax a baax saraxu nen kii am jafe-jafe ak njabootam buy génnee nen di si ñaan moom ak njabootam incha allahu rabbi yàlla dana leen jubóole boole leen nen yu weex nag lay doon benn du xonk yàlla dina leen jubóole nen bu xonk yi noonu la bëree njariñ moom it noonu la bëree njariñ waaw tey jii niñ ci defare moom it noonu lañ ci mënee yàq dégg nga jalaal boobu am na luñ ci ibbi waaw tey jii si dib liggéey ko ci nen bu xonk fanaanal ko ci ceeb ma la ceeb bu ñor de ceeb bu ñorul bu ñu ko fanaanalee ci ceeb wérd li ñuy wérd jël nen bi yóbbu ko fañ koy yóbbu gas ko fa suul ko fa nit kooku nii rek lay def ci àddunaam day wër rek waaye du mës a am li muy wut dégg nga su ko defee ñu jël ceeb bi yëkkati yéet ko koo xam ni yeyoo na ko ñu sarax ko loolu dañ koy liggéey si nen nen moom it dañ koy muural pofton jël ñaari xobu pofton liggéey ci la ñu koy liggéey muural ko nen teg ko ci naaj bi ba mu tàng ba xobi lax bu xobu pofton yi laxee ñu boolee ko nen bi daal di koy def ci soowu saafara loolu mooy noon bu bon wala ku saay-saay di la tooñ bu demee ba ñëw tuub nga jël saafara si jox ko mu naan ci sangu ci li nekkoon mu sangu ci képp du si naan mu sangu ci la nekkoon ci moom ak la nga defoon ci xaatim ba loolee luy lor ga day deñ waaye bu nekkoon mu am day jëm ca ñàkk jëm ca tumuraanke jëm ca coona moo tax tooñ baaxut beneen bi ci topp nen njariñam doon na mbir moo xam ne tey ji nen it bu door a bees bi mag ñi daan nañ ci tabdil mooy soppi nen bi def ko xaalis def ko wurus muy nen bi soppaleeku doonub or man mi yor naa ci ay téere yoo xam ni ci yooyee lay wax nen boo xam ne nenu tëng waaye yooyu du loo xam ne da nga koo testé waaw mag ñi daal wax nañ ko ndax mag ñi moom lu ñu wax seeni bind rek def nañ ko
waaw daan nañ ko ci def moo tax nen dafa bëri njëriñ bëri njëriñ trop da ngaa dugg tey fu am njëriñ waaw ndeysaan émission day dem ba jeex nag yeneen secret si nen yi ñëw ndeysaan yal na yàlla barkeel am ko def taw feex xéewal def waaw incha allah su ko defee ñu ñëwaat ci mooy gën yal na yàlla barkeel def taw feex xéewal ndax nen moom njëriñ dafa bëri njëriñ dafa trop bëri lool sax lool sax bëri njëriñ trop jërëjëf mucc ak xam naa ne faale ni sax suñu danañ ci sawar ñoom suñu xiifee ba ñoom moom ba dóor ci omelette moom daanaka moom seen affaire loolu rek lañ ci war ndeysaan waaw ñoom njëriñ boobu lañ ci gën a gis sax loolu rek lañ ci war de ndeysaan yàlla la ko tax waaw kay jërëjëf sëñ bi rafetlu nañu émission bu baax a baax ndax njëriñ bi nga xam ne nen am na ko ñuy wax ñii di ñu seetaan rek adresse moom moo nekk fële cité Aliou Sow bu nekk ca Golf Sud téléphone yi nekk noonu muy 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 boo ñëw ba si jumaa ji rek terrain basket bi soo ñëw incha allah bi dina jëleen jox rendez-vous suñu beneen émission wax si xam-xam